jërëjëf Serigne Touba Xaadimu Rasuul ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal xalifa général de Mouride Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér di nuyu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nekk ci wàccaayu màggal bi di ñaan yàlla mu yóbbu ñu ci ak jàmm yàgg ci ak jàmm te ñuy ñëw ci jàmm te delluwaat ci jàmm te mbir moom dañuy sàkk lépp suñu borom defal leen ci lu kawe seen jot barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. ñu bëggoon xam kan mooy Serigne Mbacké Bousso. waaw sëñ Mbacké Bousso la tudd ñu koy wax Mara Bousso muy doom ci Serigne Thierno Bousso Serigne Thierno di doom ci Serigne Aliou Bousso Serigne Aliou di doom ci Serigne Bousso bi ak Soxna Jaara Bousso bokk ndey ak baay ñu dëkk fii ci Guédé Bousso doon ay serviteurs Serigne Touba Xaadimu Rasuul. sëñ Mbacké bëggoon nañu xam màggalu Serigne Touba bi ñu dëgmal naka ngeen koy waaji ak naka ngeen ko bëgg a fas yéene dundalee si ni ko sëñ bi diglee. waaw ni ko sëñ bi diglee mooy jaamu yàlla jàng alxuraan def ay salaatu ala nabi jàng ay xasida daal di berndeel gan ñi ci jàmm mbokki taalibe yi nga xam ni at mi benn yoon lañ leen ci gis muy màggal gi ci la ñuy saafanteeg ñoom ñu yeesalaat seen diggante ak sëriñ bi ci suñu jëm yi nga xam ni ñooy seen jëwriñ ci ku tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mooy bis boo xam ni Serigne Touba dañu leen ko ci sant la yàlla xeebu ci ginaar na wut ci gileem kooku lu ci waaye mën a def na rek na nga xam ni jëf la joo xam ne danga koy denc te boo liggéey sëriñ bi dana la fayal boppam moo tax képp ku noonu ashhadu an laa ilaaha illallah rek sëriñ bi woo na la ci ndax bi mu koy sos sëriñ Fallou di ko yeesal di ko màggal ba ñoom suñu borom jëlee leen fi yàlla yokk seen leer bàyyi ñu fi ñun itam ñu nekk fi di ko dundal ak njabootuk Serigne Touba gi liñ ci sàkku mooy gërëm rek ak digle Serigne bi li ci moytu bu baax nag ay tereem di soññ ñëpp rek ñu ñëw ci jàmm egsi ci jàmm bu baax a baax. jàngum alxuraan bi nga xam ne sëñ bi digle na ko si yor-yoru màggal bi naka ngeen ko fas yéene doxalee da ngeen koy teg si ay lim wala lu waay yëg rek nga koy doxalee wala. waaw dana am ay lim fii ci kër gi ci ëtt bi njabootu Serigne Thierno gépp nag ñooy génn ndax lu mu mën a doon rek na ca kilifa yi jiitu ba noppi donga yi nekk ci rawatina lu jëm ci mbirum diine rawatina loo xam ne bis la bu màgg ci Sénégal ci Afrique ci der bu ñuul njàng mi dañ koy def ci kër gi suba gi buñ xëyee lu mu gàtt daal danañ jàng fukki kaamil ak ñett yoo xam ni ñun njaboot gi ñoo koy jàng lu bokkutul li donga yi di jàng jox ko Serigne Touba hadiya bu noppee tim ñàkk ci xasida yi ba jamono yi xewlu jot ñu berneel gan ñi waxtaan ak ñeen war a waxtaanal noonu lañ koy continuer mooy berne jàng jaamu yàlla ci bis bépp daal. yow bésu màggal bi bëccëg bi yor bi ziar yi nan nga koy doxalee sa digganteeg taalibe yi ndax saa su nekku si nekk bu ñëwee day bëgg yegg si sangam si ñëw ziar ko bu boobaa ndax di nga mën a am disponibilité pour mën a recevoir taalibe yi. waaw danañ ko def ndax bis la boo xam ne at mi benn yoon lay am moo tax taalibe yi am na ñuy jóge Gambie am ñuy jóge ba Mali am ñuy jóge ba bitim réew tim ñu doon seen jëwriñ te jamono ju nekk bis bi rek la ñuy xaar ndax xam na ni ñun bis bi lan ñuy dégg ci suñu kàddu tim mu dugg seenum nopp ci soññeb liggéey bi Serigne Touba Xaadimu Rasuul bu weesoo liggéey bi nga xam ne Serigne Mountakha mi koy woote moo tax ñëpp la ñuy gisanteel daayira bi jóge Gambie nga xam ni dana doon ñetti kaar ak oto yu ndaw lu mu guddi man maa leen di teertu. am na ñuy jóge ba Gambie di ñëw màggal si yow. waaw ñu fay jóge ñooñu ay soose lan yoo xam ne ñu ngi dëkk Gambie ci benn dëkk bu naan Njàmbur mi ngi nekk ci wetu Farato ci Serekunda bari na lool ak biir Serekunda ak biir Banjul ak liy jóge ba Mali ak ñuy jóge ba bitim réew fekk baax ci dëkk bi bis boobu tam ci lañ leen di gis bu weesoo di leen dégg moo tax danañ jox ñëpp loxo saafonte ñëpp coono bi moom coono bànneex la coono mbégte la xam nañ ne sëriñ bi rek moo ngi ciy fay boppam moo tax moom buñ ci yëg benn coono déedéet. naana ko moom bu ñu ñëwee si yow la ñuy dal wala après da nga leen jël ñu dem ziare ji yeneen sang wala fii la ñuy nekk ak yow rek. déedéet ñoom fii la ñuy nekk ak man ak dal yu nekk ci wetu kër gi fii lañ leen dalal buñ leen fi dalalee
bu ñuy xëyee danañ dem ci jumaa ji siyaara ji su bëccëgee ñu xëylu bu kër gi seddee ñoom itam ñu dem ci jumaa ji comme moo kër gi sorewul dañ koy jaabante ndax nit ñi duñ doyal ci sëriñ bi saa boo ko day xeeñtu bëgg ko rek mooy raw lem gu nekk ci gimiñ moo tax taxamti gi nga koy taxamti ko nag ak bëgg gi nga koy bëgg ba moo ñëwee ci dëkkam bi doo bëgg a sori fa mu nekk loolu moo tax mbokki taalibe bi dañuy jaabante diggante kër gi ak jumaa ja waaye ñoom ñëpp ci man la ñuy nekk. jamono ji nekk ku tudd màggalu Serigne Touba daanaka nga ne gàmm gi te gàmm gi ak màggal gi soriante wu. naka ngeen fas yéene dundalee tam gàmm gi. taalibe yi dañuy jóge ba gàmm di ñëw wala yéen da ngeen di dem fekk ci taalibe yi. waaw gàmm gi ñu ngi koy gàmm fële ca Kébémer. di lu yàgg loo xam ni. jamono yi Serigne Aliou la fekk na fi Serigne Fallou. boobaak léegi mu mat ëpp na juróom benn fukki at. ñu ko fay def ci penc mën naan Mbusoobe ci Kébémer. fa lañ koy defee waaye foofu tim boo xool waa Kajoor dañuy ñëw dana am ay benn jëwri ñuy jóge yu mel ni Sow ak yu mel ni Thiès lu mel ni Mbour lu mel ni Louga ak Saint-Louis waaye la ci ëpp ci ay nit ñu fa am daal mooy waa Kajoor lay doon ndax Serigne Aliou ñoom Sëñ Tuubaa Kajoor la leen dëloon fa lañ ëpp sax ak njaboot waaye ñun nag ay soldats yi Serigne Touba lañ suñu biir amul frontière ndax jamono ju nekk ñu ngi nembi ko mbokki taalibe yi ci biti di leen wax kan mooy Serigne Touba di leen ko bëgguloo di leen ko soppuloo di xam ne bëgg ko rek jariñ la ndax wallaahu yansuruni wal xalbu tatbaxuni bil bahri wal bahri sànnatul bi daa dara la Serigne Touba njëriñ bi ëmb rek coono la donte ndox la kon bu loolu amee rek mooy daanaka buñ leen waxee ni kii la rek joxan leen ko rek ñoom xam na ni seen jani rek moo ci nekk moo tax ñu ciy góorgóorlu. foofu sa Kébémer naka ngeen a dundalee gàmm gi ci guddi gi. waaw foofu moom dana am cérémonie. boo xam ne kilifa yi ñun ñëpp ñoo ciy daje. guddi gi dana am ay jàng. yoo xam ne dafay fanaan. ay jàngkat danañ jóge fii ci Touba ñëw jàng si ko ba bët setee sëriñ bi ñaanal mbokki taalibe yi ñun ñëpp ñu bokk yeewi ko ci jàmm. di ñaan ñu fekk waat ko ba déwén waaye gàmmu màggal benn la ku tedd ki ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ahmadu la rek mu njëkk ak mu mujj waaw loolu moo tax seen mbir lépp dafa dëppoo dafa nuroo tam xarfan bi xarfin waaw. dañuy dellu si waat fii si Guédé ndax damay dégg saa su ne ñu naan Guédé teg si Bousso loolu lu ko waral. waaw ñi sant Bousso ñoo fi dëkk Guédé Bousso ñi sant Bousso ñoo fi dëkk sëñ Mbàkke Bousso fi la dëkk di suñu maam di suñu turandoo sëriñ Omar Bousso fi la dëkk sëriñ Massamba Kandi sëriñ Mbàkke Kandi sëriñ Cerno Bousso mii suñu waajur sëriñ Cumbuleen Bousso ñëpp fi lañ dëkk moo tax bu nee Guédé ni Bousso yi ñoo fi dëkk di maanaam pencum Bousso yi. waaw Bousso yi doon ñoo xamante ne. daanaka si waa kër Serigne Touba lañ tamit. waaw ñoom ñëpp sëñ Bousso bi leen meññ. sëñ Bousso bi ak Soxna Jaara ñoo bokk ndey ak baay. waaw sëñ Bousso bi Soxna Asawaala Mbàkke mooy seen waajur jigéen. waaw moo tax ñoom ñoo féete fii di mbokki sëriñ bi nag di ay nit ñu ay jaamikati yàlla. ay nit ñu jàmbure. ay nit ñoo xam ne si bii seen jëf jëpp mooy lu Serigne Touba gërëm. ci loolu rek lan nekk ci leen tënku. moo tax doo ci dégg kenn li leen Serigne Touba defal doy na leen te doy loo nañ ko te ñu ngi ci liggéey bu am solo boo xam ne weesuwul diine. te damay dégg sa biir kàddu sànq ba léegi nga naan soldaaru Serigne bi. kon yow dafa mel ni sa liggéey bi ngay liggéeyal ku tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yamale woo ko fii si Guédé Bousso. déedéet man nag samay mbir daanaka du nekkuma sax koo xam ne damay toog ci dëkk bi. lu mel ni événement yi rek moo ma fiy indi ak su ma demee ba yëg ni war naa ñëw nag gis ko tedd ki yëg lu raw li ma doon yëg ñëw summi ko waat yeesluwaat sama cofeel sama mbëggeel ci ku tedd ki sama moomeel daal di wëlbati ko demaat ca waaroo ndax boo dee ndaw yaakaar Serigne Touba am loo xam ni dénk nañ la ko mooy ay mission da ngay fexe ba loolu mu bañ a yem fi nga dëkk dem ci ñi nga xam ne buñ déggee sëriñ bi tamit am na lu leen ëmp ci mbir mi nga ñamal leen kuy sëñ bi daanaka ñi ñu topp ñëpp sax doonuñu ay sénégalais loolu tamit sëriñ bi rek la neex sëriñ bi la soob
am na nag ay sénégalais yu ci bokk ci biir kuréel yi nga xam ne sos nañ ko ci àdduna bi waaye ñoom ñëpp daal li ñu topp mooy sëriñ bi ndax jamono ju nekk moom lañ leen di wan te ci lañ leen di xirtal waaw. maanaam léegi ku tudd soldat rek ne nga xam ne kii liggéeykat la. kon yow li nga nekk soldat lu sëriñ bi noonu si lan ngay gën a yëngu si taalibe yi. waaw taalibe yi de buñ leen diggalee ñu jaamu yàlla ba noppi. di liggéey tënku ci ndigal tey mooy suñu koy tere. li ci ëpp mooy ñu kennal sëriñ bi. bañ koo boole ak dara ndax moo ñuy dimbali te moo leen di dimbali. waaw loolu tim jamono ju nekk rek kuñ ci gëj a gis sax bu ñu déggante yow téléphone liñ lay njëkk a wax rek mooy jaamu yàlla ak liggéey ak fonk waajur yi ak sax ci taalibe te bëgg sëriñ Tuubaa bañ ko mën dara. loolu moom jamono ju nekk ci lañ leen di xiirtal ci lañ leen di naqatal ci la ñuy bëgg te ñu ciy xëy di ci gont képp ku ñu yàlla booleel ku mu mën a doon muy ku góor ki muy ku jigéen ki sëriñ bi moom doo ko yemale kenn déedéet. loolu moom pas-pas la boo xam ni suñu diggante ak ñoom ñi nga xam ne sax xam nañ ma lu leen xam ci ñoom waaw ndax bu fekkee ni loolu doxul suñu diggante rek ñun kon suñu ngor des na te sëriñ bi dañ ko wax jox suñu lépp loolu moo ñuy dimbali waaw lu mu xat fu mu mën a nekk fu nekk buñ fa gisee kenn koo xam ne yaakaar na sëriñ bi sax waxuma la mu aju ci ñun sax waaye ci li mu koy gën a soññ rek mooy mu kenn sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ndax loolu moo ñu jëriñ waaw. kennal Serigne Touba moo tax taalibe bi di tegu ci ndigal te Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général kulu murid yàlla na fi yàgg te ànd ak wér am na lu mu joxe ndigal ci worma dëkk bi kon yow yan kàddu nga ciy soññee sa bokk taalibe yi nga xamante ne ñu ngi fiy ñëw surtout taalibe yi nga xam ne muy say taalibe ñuy ñëw di màggal ci worma yi nga xam ne sëñ bi teg na ko ci dëkk bi. waaw xam nga sëñ Mountakha yërmande ja daa bari moom day keneen moom boo nee ko jàkk sax bu fekkee am nga doo yëg ci ku tedd ki rek da lay yóbbu ci ay dimension moo tax loolu mu def wax ko loolu sax wóoru koon a wax nit ñi ñoo war na am seen seetlu bopp ak ku tedd ki ni mu toll ak fi mu toll ci yàlla ñu xam ni bëggul lii ñu bañ cee teg seen tànk li mu bëgg ñu def ci seen kéemtalaay kattan loolu Sëriñ Mountakha waru koon a wax war mooy dëkk bi war ma la joo xam ni képp koo ko warmaal rek suñu borom warmaal la waaye képp koo ko xotti suñu borom xotti sa mbir ndax sëriñ bi duy caaxaan te duy fox te li mu liggéey ba am ko kenn du ko yàq te kenn mënu ko yàq ku ko jéem a yàq rek sa mbir a yàqu waaw moo tax ñu ngi leen ciy soññ ñoom ñi nga xam ne ñu ngi ciy ñëw mooy ñu bàyyi xel ndigal sëriñ Mountakha yi ndax ndigal la yoo xam ne sëriñ Mountakha da koo wax ñu war ko jëfe waaye jëfe gi moom ñun lay jariñ waaye moom jëriñu waaw moo tax kon képp kuy ñëw na nga bàyyi xel ndigal loolu lépp loo xam ne tere dëkk bi la boo dee ñëw na nga ko bàyyi fa nga dëkk ba delluwaat jàmm boo delloo nekk ci ndax pàkk bi day pàkk bu laab di pàkk boo xam ne Serigne Touba daf ko liggéey ba yàlla teg ko ci loxoom bari woon na ay góor yàlla yu koy xëccoo waaye moom rek moom la njëgg jaraloon mu yenn ko bés suñu borom bi subhanahu wa taala jox ko moo tax war mooy dëkk bi kon kenn waru ko xotti jamono dina ko dama ko war a war loolu moom lu am solo la. sëñ Mbacké ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax di sàkku sa kàddu bu mujj rek. waaw xanaa di leen ñaan rek yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw di introsé Serigne Mbacké ci bis bi nga xam ne wàccaay bi nga xam ne wàccaayu màggalu Touba la ñu ngi leen di sant bu baax seen site internet bi suñu borom yeggale ko fu kawi seen jort yow moo du sama xarit nga Babacar waaw yow yàgg nañ bu baax a baax xuma ci yow lenn diiru bi ma la xamee Serigne Touba ak Serigne Saliou rek ngay waxtaanee ndaw nag moom wala fi dañ ni doon ndaw teewut a bëgg lu baax ndax dañ ni mag day dee ndaw day dee ku dul mag di ndaw di dee lu waaye bëgg ñu fekk la ci dee ko saxal waaye lu waaye bëgg ñu fekk la ci dee ko moytu ndax temps dafa seer te ko wanteer sa bopp nga lëb la te nit lu ko yomb lu ne mu sàggane ko kon ci lii ngeen nekk muy liggéey Serigne Touba bu leen ci kenn jëlee te xam ne mu leen di jëriñ àdduna di leen jëriñ àllaaxira ñu ngi sant ñëpp di ñaanal Serigne Aliou Bousso mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Thierno Aliou mu yàgg fi loolu te wér ak njabootuk Serigne Aliou gépp ak njabootuk Serigne Bousso bi gi ak waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yàlla ñëpp ñëw ci jàmm fekk fi jàmm bàyyi fi jàmm delluwaat ci jàmm te li ñuy sàkku lépp suñu borom defal lañ ci la koy sa njortoon asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Serigne Touba Khadim Rasoul jërë ngeen jëf kon mbokk juliti mbokk taalibe mi ngi noonu sëñ Mbacké Bousso la ñu fekk si woon fii si Guédé Bousso doon waxtaan ak moom si wàccaay màggalu Serigne Touba bi ndénkaane yi am na solo lool Bousso ñu ngi lay sant di la gërëm di leen sant si seen disponibilité saa su nekk bu ñuy sàkku di leen bëgg am ngeen ñuy jël ni waxtaan ak yéen jërë ngeen jëf yàlla na jàmm yàgg si barke Serigne Touba.